jugaan leen sénégalais yi sax laay wax jóg leen gis nga am réew bu nekkee ci defaru classe bi ñoo koy bëgg a yàq ngir seen intérêt bopp képp nag amul leneen. Babacar Fall ak Makumba Bey ñaar ñi ñu jara ragal lañ ñaar ñi de mën nañoo tasub dëkk waaye yàlla bu yàlla sa borom antul seeni pexe ñaar ñu saytaanee ngi nii li gën a bon nag moom mooy maanaam sa borom yàlla jox la nga yor kàddu nekk ci rajo ñëpp di la déglu nga am xolub kañaan ba pare yor say pexe yu ñaaw te lëndëm bëgg koo yàbbi ci askan wi ngir jaxase leen. Babacar Fall mi ak Makumba Bey ña ngay xataraayu ci RFM nee na ñoo yaay dañuy jéem a jaxase diggante kilifa diine yi maanaam tarixa yi ak président Diomaye Faye mi nga xam ne tey jii lañ ko fal maanaam tey jii lañ ko la nekk président de la République officiellement ak premier ministre bi nga xam ne moom ñu ngi koy doog a fal nii. léegi yow ku ñuy doog a fal nii waxagul dara wala boog li mu waxagul lépp ci wàllu Sénégal la nan lañ koy liggéeyee yow nga commencé commenter loo xam ni wax ju amul bopp amul génn naan ay gisaguma lenn luy wane di daal ñoom jox nañ bopp kilifa diine yi. voilà am na ci ñoom sax ñuy wax ne kilifa diine yi faluñ ñu sénégalais yi ñoo ñu fal commencé nag di ko commenter di ko tawwi ñoom ñaar de ci RFM naan ay kilifa diine dañ leen war a jox seen cër ndax dañoo am place ci Sénégal ku leen soxla wut tey suba da nga leen soxla il faut que ñu arrêté sa waay ñaar ñi saytaane nañ ñaar ñii ñu jara muslu lañ man Babacar Fall bettuma waaye Makumba Bey moo ma bett moo taxoon ma ne leen yéen patriotes yi takkaat leen seeni jàjju takkaat leen seeni laxasaay ba mu dëgër yor seeni téléphone yor seeni télé bopp ak seeni rajo bopp képp ku fi fen bëccëg balaa tusbaar nañ ko weddi ku fi jaxase mbaa nga nar a féewale maanaam ni ñu tuddee anticorps yi bu kenn toog na ñëpp jógaat rek xoolal ñoom ñaar ñi dem nañ sax bay commenté ci waxi Ngagne Demba Touré ju yàgg ja jam waxoon ni maanaam projet Pastef dafa mel ni kuy génnee nit ñi ci jaamu nit yóbbu leen ci jaamu yàlla ñu commencé di ko commenté naan dégg naa dana nekk ministre jeunesse de la jeunesse ak jeunesse bi dañoo bëgg ay caaxaan bëgg ñu diine xoolal wax ji ñaaw jooju ñaar ñi ñu dangereux lañu maanaam RFM sax laay wax ndax maanaam ku wax lii te say kilifa waxuñ la dara woowuñ la ci roq yow daa mel ni yow permettre nga loolu waaye li ngeen bëgg lépp xam nañ ko ak li ngeen di def da ngeen a bëgg a teg pression ci kilifa yi maanaam ci gouvernement BS bii pour daw ay xawma taxe xawma li ngeen war a fay loolu noonu impôt billaay da ngeen fay impôt fa la force te seen tappale yi ngeen nekkee da ngeen ci jóg nekk leen ay nit patriotes yi jugaan leen sénégalais yi sax laay wax jóg leen gis nga am réew bu nekkee ci defaru classe bi ñoo koy bëgg a yàq ngir seen intérêt bopp képp nag amul leneen